sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Amsatu Mbàkke di kenn ci njabootuk Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Muxti ak soxna Faddaam Jóob mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Masamba Jóob Saam mi ngi feeñ jamono ci atum 1927 fii ci Daarul Muxti waaye juram wu tedd wa maam Ceerno borom Daarul Muxti tudde ko Seydina Hamza nekk bay taxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moom Seydina Hamza moomu moom la borom daaru tuddee doomam ji sëriñ Hamza bokk ak ñaari waajur sëriñ Suhaybu Mbàkke moom sëriñ Hamsatu Mbàkke bi nga xamee ne toll na ci war a dal jàng waajuram moo ko dalal jàng ginnaaw bi sëriñ Muusaa Ka bokkoon ci jàngalekati borom daaru yi jàngal na ko ginnaaw bi mu dem Daaru Jóob ci nijaayam sëriñ Jóob jàng fa ba mokkal alxuraan sëriñ Abdul Xudus jàngal na ko xam-xam ginnaaw bi mu dem Koso ci magam sëriñ Mahmadan Mbàkke mu ñëwaat Daarul Muxti fekk na borom daaru jóge fi mu topp ci ginnaaw magam sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke ni ko magam yépp defe sëriñ Hamsatu nekk ku mokkal alxuraan lool te bari xam-xam rawatina xam-xamu miraas kilifa yu bari ci réew mi moo leen miraas moom sëriñ Hamsatu bari na lool ay dëkk yum sanci di fa liggéey di fa bay dëkk yooyu ñi man cee lim Dullungel Darma Ceeneel Kimiyaat moom sëriñ Hamsatu mu nekk ku bari lool ay taalibe at mu jot dina yeewi lu bari ci taalibeem sampal leen kër jox leen soxna te la ca war lépp moo koy def sëriñ Hamsatu am na fa ko sëriñ Muusaa Ka di ñaanal naan ko Seydina Hamsatu sangub gaaya xareeb Xunayni daana gàbbiraaya yàlla na yor raayaw ngëneeli daaru ba ku ko gis jébbulu mbaa nga waaru mu bàyyi ko fi moom sëriñ Hamsatu ci atum 2018 ñu denc ko fee ca bayti Daarul Muxti ca wetu waajuram yàlla nanu ko buur yàlla dooli fayal moom sëriñ Hamsatu Mbàkke ibnul borom Daarul Muxti ci barkeb Cheikhul Xadim